di lay nuyu. la delloo ziar bu wér a wér. tur bi naka la. man la Oumou Sow. Oumou Sow lan nga ci Seydina mi nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo. Seydina sama doom la mooy sama taaw bu góor waaw. d'accord gannaaw ba ñu la jaalee tiis bi nga xamante nii rek moo daal di ñëw daal ci sa kaw lan nga ñu mën a wax ci sa doom jooju nga xam ne tey moom moo fi bàyyeekoo. sama doom ji wax dëgg yàlla ku ma amaloon njariñ la fi mu dëkk ba papaam feebaree ba tey mooy daw di daw rek pour fayal ma ko damay jaay rek di fortaatu moom laa yaakaaroon comme doom bu mu mën a jàppale mën a soutenir fu mu demee bay sotti rek macha allah ci la yàlla ñëw ki mbiram waaw xëy na tàggul ma fi julli fajar ba pare man maa ko yee sax julli fajar dañuy tëdd des fois moo ma yee 5 heures bu jotee rek moo naa ma yaay heure julli jot na fa jógal préparé wala su ma ko njëkkee ne ko jógal mu jóg mu préparé jàkka ja lay jullee bu jullee jàkka bi day ñëw taxaw toog fii doxantu ba ci kanam doog a ñëw taal uskuteram ne ma yaay maa ngi xëy pour des fois day neex du naqari mu ne maa ngi xëy su ma xëyee dem defi cak-cak ñëw ma ne ko waa demal mu dem man daal ba ay 9 heures ñëwul parce que danaan def bu dewee ba ay 9 heures 10 heures rek day ñëw gaare ndékki ba pare doog a delluwaat fekk ma amoon fi benn corne bof ma ne ma defal leen ko corne bof fi defal leen ñu ndékki moo xale yi jàngi bu ñëwee ñu ndékki doog a delluwaat man daal damaa toog fii di defar rek jékki-jékki rek papaam ñëw ak ay jooyam ma ne ko yow lan la mu ne ma Seydina deena ma ne ko Seydina lu ko rey mu ne ma Seydina de deena ma ne ko déedéet kay affaire bi ay dëggu gëwuma ko woon sax ma ne ko Seydina dee lu rey Seydina mu ne ma Seydina oto bi rey na ko ma ne ko Seydina buuba dégg nga liñ la wax mu ne ma dégg naa mosoo buuba Seydina deena lii laa am ci sama doom ji lii laa am ci sama doom wax dëgg yàlla lii laa ci am wax dëgg yàlla Seydina am 24 ans la am 24 ans la am kii mooy sama taaw moom moo ci topp waaw. gannaaw ba nga yegee xibaar bu tiis bi nga xam ne moom moo dal ci sa kaw ñu jékki-jékki rek ne la sa doom bi nga doon xaari ndékki daal dinay génn àdduna ndax yomb na ci yow en tant que waajur. yombul ndax métti na ma trop xaw ma nu may def rek ndax ndogal yàlla moom bu wàccee si kaw da ngay santaat yàlla julli ci yonent bi ndax yàlla moo ma ko mayoon moo ne woon dundam fii lay yem xëy na anim bu mu deewee moo ma metti anim bu mu deewee ndax dee du jaas ñëppay dee mais anam bi mu dee moo metti doomu aada yi moo metti parce que nit ki dem bay daw di wuti loo am do jox sa yaay oto ñëw fekk la fi nga taxaw doublé ñëw fekk la rey bu ñaaw boobu loolu mooy doon loo xam ne lu ma metti lu ma tiis la voilà. ndax bi ko oto bi di faat lu mu yoroon moto bi la yoroon wala moto bi la yoroon supporté benn client mu war ko yóbbu xaw ma nag fan la ko waroon yóbbu mais client la daal bu mu yeb foofu noonu te client tamit dégg naa mu ngi yore woon xaalis bu takku pour mu di ko yóbbu far yàlla def li gën voilà. client bi moo tëddee rek nee nañ bët bi daal moo xawoon a kii tuuti rek waaye moom sant yàlla waaw. ki nga xamante ni moom moo yoroon car rapide boobu. car rapide nee nañ yoon teg na ci moom loxo dem na police jébbal boppam waaw. d'accord yan jikko wala yan qualité moo la gën marqué ci sa doom jooju nga xam ne tey moom moo fi bàyyeekoo. wallahi muy doom ju ma déggal doom joo xam ne musul sax taxaw di wax ak man naan ma yaay dangaa bëri wax wala dangaa def nii musul am mi ngi daw bu ma fekkee ma jaay ba ñëw tëdd di nelaw sax dana xale bu kenn yee sama yaay bu ñëwee télé bi moo koy fay moo may delloo bunt bi du mën a yaay mu jógal tëj bunt bi xanaa waxtu julli la may yee waxtu julli rek laa xam ne sama doom jooju di dama ko yee à part waxtu julli du ma bëgg kenn déranger ma su ma demee jëndi samay sobleeg samay marchandise fekk xëyagul mooy ñëw jëlal ma ko taliba yóbbul ma ko ba fi may jaayee su may wàcc tamit fekk ñëw na moo koy dem roñi andi ko ba fii muy doom ju am ci man yërmaan doom ju ma déggal doom joo xam ne musul wax sax ñun ñaar suñu wax di jiyooloo musul am chaque jour mi ngi daw rek ci li ma neex wala 11 bii la waroon a dem Canada yàlla xam na loolu billaay la waroon a dem Canada. d'accord tey yéen ñi nga xamante ni yéen ay waajuram nan ngeen fas yéene def ci ki nga xam ne moom moo ko faat. man daal na yoon rek def liggéeyam yoon moom na def liggéeyam yoon lu mu mën a def parce que man même bu dul sama doom bi sax yeneen ndax ka artistes yi dafa bëri fii wala fii rek jour 31 décembre ñaata accident moo fi am après 31 ñaata accident moo fi am ñaata bakkan la borom oto yi rek di rey ci loo xam te ni tayeef la ci loo xam ne dañuy nekk ci tali bi mel ni ñoom ñoo moom tali bi wala seen yaay moom tali bi wala moom tali bi lu leen neex la ñuy doxee lu leen neex la ñuy def yoon daal na def liggéeyam man dool loolu laa bëgg. nga xam ne moom moo ko faat ay mbokkam jot nañ fi ñëw ngir ñaan njekk wala waxtaan si wala. ñëwaguñ démb lañu waxoon dañ fiy ñëw ñu xaar leen ba sonn gisaguñ leen boobu ba tey la suba la 8e jour am gisuñu kenn waaw. merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la masawu aussi ci tiis bi nga xam ne moo dal ci sa kaw. waaw kay maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp di leen ñaanal yàlla gudd fan ak wér seen liggéey bi jëm ci kanam li ngeen def rafet na trop rafetlu naa ko merci beaucoup.